ma ko waxee Saint-Valentin dafa ne catholique yu baax yëpp dañuy rus a feetu Saint-Valentin mu ne catholique bu baax chrétien bu baax dafay seexlu Saint-Valentin ndax dafa ñuy gàcceel bëgguñu kenn nettali ko te Saint-Valentin dañ ko mujj a rey njaaloom la doon làq mu ne militaire yëpp nañu dem njaalo ji tey boobu temps guerre dafa bëri Europe guerre dafa bëri Europe soldats yi bu ñu demee dañuy dee bu ñu dee dëkk bi bëri ay jirim kenn du leen mën a dundal officiers yi rek ñooy takk jabar moom nag bu nekk ci biir jàng bi ndeke ni muy jaamu mi ngi xool jigéen ñi rek yàlla moo ko natt ci loolu te lii bëri na Benoît XVI dafa démissionné Grégoire XII dafa démissionné kooku moo njëkk a démissionné ci l'abbé ci pape yi Grégoire XII dafa démissionné tere na leen loolu ñu bañ temps bu nekk da ngay dégg def nañ nanga njombe du ñoom rek ñoo koy def même sëriñ yi dañ koy def nit rek la ni sëriñ si di demee ci doomu jàmbur yi ñoom tamit loolu dafa am jikko bu bon am na jikko baax am na ñëpp duñu bon waaye ñëpp duñu baax Moussa yonant la woon waaye këram amoon na Xaaruna Firawna ku bon la woon waaye këram am na Asiya ku baax la lépp du baax lépp du bon yàlla dogal yenn temps muy jël fleur bu ñu dee flamboyant sànni ko yenn temps mu jël fleur bu ñu dee arécoria mu sànni ko yenn temps mu jël fleur bu ñu dee belle de jour mu sànni ko fleur la doon wax ak soxna si muy génn ñuy njaalo ba mu ëmbalee kooku nag mu ne militaire yi na ñépp wàcc ci tey kenn ku ne nga dem sa coro keroog dëkk bi ku nekkoon jànq nekk nga jeeg ku nekkoon jeeg ëmb nga lii mooy 14 février ñu ko dee Saint-Valentin kii saint la du saint li ci nekk na mooy dañoo foog ne man dama yàq seen marché fleurs yi ñuy jaay chocolat yi ñuy jënd ay milliards la tubaab bi di jël ci Afrique daal di jël benn carte postale ki ma chérie je t'aime ñu jaay la ko 50 000 kayit kese voilà boo ko joxul mu daal di mer labbe yépp sabadoor bu weex lañ doon sol takk lu xonq seen digg wala lu ñuul moo njëkk a tàmbalee sol rouge noir ngir bu génnee guddi buñ ko xamee rouge noir daawuñ ko sol moom moo ko njëkk a def ba léegi doo ngay nit ku ñu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngëm dikkee gëm nañu yonent yépp boo gëmee Muhammad gëmoo Isa yàlla nangul sa lislaam boo gëmee Muhammad gëm Isa te gëmee Muusa yàlla du la nangul laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu sami'na wa ataana ghufraanaka rabbana yéen a ko yeggal waaye ne bu demee ba pas-pas moo ñëw lakum diinukum wala diin yonent yépp la ñu gëm waaye bu pas-pas dikkee lakum diinukum wala diin jullit